alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube Malben et n'oubliez pas d'activer la cloche pour ne rater aucune information de la Faydatou Tijaniyya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا همة الشيخ عندي فاحضري أبدا والفلد الكل محفوظا من الزلل يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. ñoo ngi toll woon ñoo ngi jeexaloon buntu di war a dugg ci buntu biñ jeexaloon yaakaar naa moo yi nga xam ne day effacer bàkkaaru doomu aadama. ñoo ngi dugg ci buntu boo xam ne nag moom mooy buntu boo xam ne day soo ko defee yi nga xam ne soo ko defee day yàq sa jëf yow doomu aadama yi waaw yi nga xam ne soo ko defee day yàq sa jëf yow doomu aadama bi nga xam ko pour moytu ko balaa moo yàq sa jëf ya nga jëfoon sa diggante ak sa borom te fekk yëgoo ko. mu ne wala tuxbitul amala bil ujbi wa riyaa wa nahwu tasann ibtigaan li sumati wala tuxbitul amala bil ujbi wa riyaa wa nahwi tasann ibtigaan li sumati wa qadfin li muxsinin wa ramyihi bidina wa tarki salaati al asri min gayri illati wa man il ajiri ujratan baada kaddihi wa akli lharami sirfi amdan wa riddati binisbati diddin aw hudusin li rabbina wa nisbati fiilihi li abdin bi xilqati wa minha tahawunun bi rutbati xaaliqi wa shatmun li amlakin wa ahli nubuwati wa taghyiru asma'i al-ilahi al-mudafati laha abudun subhanahu min naqisati walaw kana jahilan walaw ghayra qasidi fadha madhhabu al-maktumi badri al-haqiqati wa tabdilu ma qad kana fi ad-din wadihan kaman zakatin aw katahlili battati li awwali zawjin qabla ilaji nakihin wa minha tasakhudun li ajli al-musibati wa man yadda'i kashfan wa sirra wilayatin wa mashikhatan yamut ala su'i khatmati ka aqil li walidin wa muzil khalaiqi wa mudmini khamrin wa zina wa namimati وساب لآل المصطفى أو سهابه أو الأولياء مطلقا دون توبة fii la juzul awwal bi fii la jeexee juzul awwal mooy soo xaajee téere bi ñeenti xaaj la xaaj bu njëkk bi fii la jeexe waaye bi ñu ko tàmbalee ba léegi yaakaar naa est-ce que matul at xaaj bu njëkk bi fii la yem maanaam suñ jàngaatee li toll ni liñ jàngoon ñetti yoon téere bi doog a jeex avami yooyu yii mu lay wax ni yu am solo la comme ne yim njëkkoon wax tafaddal yim njëkkoon tafaddal yim njëkkoon wax am na solo lool mooy yi effacé bàkkaar waaye yii am na solo lool mooy yi nga xam ne soo ko defee sa jëf yi yàqute doo ko yëg. waaleykum salaam wa rahmatullah iyaakum la mu ne yi yàq jëf dañoo bëri kenn ci borom xam-xam yi nee nañ yi waddal jëf doomu aadama mu ne juróom benn mbir la moom benn góor yàlla mu ne bu njëkk bi mooy al ishtigaalu bi uyubil xalq ñaareel bi mooy qaswatul qalb ñetteel bi mooy xubbu dunia ñeenteel bi mooy qillatul xayaayi juróomeel bi mooy tuulul amal juróom benneel bi mooy zalimun la yantahi benn góor yàlla nee na yi yàq jëfu doomu aadama yi juróom benn mbir la benn bi al ishtigaalu mooy da nga yittewoo bi uyubil xalqi yittewoo ayibaak mbindeef ni ay defoo nit ñi ba fàtte sa def mu ne lu defoo loolu day wàcce sa jëf day yàq sa jëf mu ne beneen bi mooy wow xol sa xol su wowee ci yàlla suñu waaraatee yaa ngi dégg de sa xol du ko yëg sa xol du tooy soo déggee zikar sa xol du tooy su nit deewee sax doo ko yëg wa hubbu dunya beneen bi mooy bëgg àdduna surtout bi
yëpp ay aafaat la bu ci gën a rëy sa borom nga ne bii la xillatul xayaa yi mooy ñàkk kersa doo rus dara loolu it day yàq jëf wa tulul amali ak bëgg mébétu gudd mébét ci àdduna maanaam doo suur loo am rek yaa ngi bëgg lu ko raw wa zalimun la yantahi ak kuy tooñ koo xam ne dayowul maanaam yemul continuer di tooñ rek yii ni la benn borom xam-xam ci góor yàlla yi nee ne day wàccee jëfu doomu aadama day yàq jëf yam jëfoon bi ci gën a garaaw nag mooy al ishtigaalu bi uyubil xalqi mooy yittewoo ayibaak mbindeef mi limaamu Shafii daan na wax wa aynuka in abdat ilayka maaiban fa da'ha wa qul yaa aynu linnaasi ayun mu ne fa aynuka sa bët in abdat ilayka maaiban soo demee ba sa bët won la ci nit ayiba ak ay défaut fa da'ha mu ne gëmmal nga dellu ci sa bopp wa qul nga wax yaa aynu hee sama bët bi linnaasi ayun nit ñi tamit am nañ bët tey dangaa am défaut amul ko amul défaut ku dul ñu yàlla aar ma yonenti yàlla yi moo tax yonent bi di wax ci hadis inna allaha satirun yuhibbu sitra inna allaha yàlla satirun mu ne yonent bi satir yàlla nee na yonent bi nee na yàlla ku bëri sutura la yuhibbu sitra te dafa bëgg sutura yonent bi waxaat ci beneen hadis ne tuuba liman shagalahu aybuhu an uyubi nnaas ajana ñeel na koo xam ne ayibaam yi yitteeloo nañ ko ba mu fàtte ayibaak jàmbur yi maanaam defoom ak mbiru boppam yitteeloo na ko ba nekkul di gestu ay ayibaak doomu aadama l'imam Shafii daan na woy ne wa'lam bi annaka min tiinin iza jamuhat lil kibri nafsuka kun lil asli mizkara wala zakara wa'lam bi annaka min tiinin iza jamuhat lil kibri nafsuka kun lil asli zakara wa ahsini zanna fi man anta taarifuhu wabxas ani sidqi in utita axbaara l'imam Shafii nee ne wa'lam bi annaka yow doomu aadama bi xamal ne min tiinin ñoo ngi la sàkk jëlee ko ci ban isa jamuhat lil kibri nafsuka sa bakkan su demee ba bëgg a réeréelu kun lil asli mizkara wala zakara fàttelikul sa cosaan nga xam ne ci suuf nga jóge ci ban la yàlla sàkk pour nga bañ a réeréelu nga teg ci ne wa ahsini zanna na nga rafetal njorto na nga rafetal njorto ak sa yaakaar ci nit fii man anta taarifu surtout koo xam ne danga kaa xam na nga rafetal njorto ci ki nga xam ne danga kaa xam wabxas ani sidqi in utita axbaara mu ne suñ la indilee xibaaru ci koo xam wabxas mu ne na nga gestu ani sidqi dëgg gi parce que nee na ñi ñetti façon lañ koo xam ne lu mu dégg ko lu mu dégg rek gëm ko ñu ne kooku moom du nit kooku nekkul nit loo xam ne loo genn wàlla nit la daan masalan koo koy genn wàlla nit koo xam ne loo dégg rek ci nit gëm ko su ma demee suñ ma waxee ci Ahmad Bachir dara ma gëm ko fekk du ma ko gestu du ma xool mu ne keneen ki moom mooy koo xam ne nit la mooy koo xam ne suñu waxee ci nit dara du ko gëm moom moo ngi jàppee nit ki ni ñu ko gisee waaye du ko jàppee ni ñu ko déggee mu ne keneen ki nag mooy ki nekkul tous mooy koo xam ne moom day faral sax di inventé ci nit loo xam ne amul waxul li muy dégg sax waaye def ci yokk yeneen yi ci bokk ci biir al ishtigaalu bi uyubi naasi yitteewoo ci ayibaag doomu aadama yi soo yitteewoo ak ayibaag nit sa jëf a ngi wadd jëf ya nga defoon yu baax moo ngi sànku ndax limaam Hasanul Basri suñ ko daan wax am na ku wax ci yow lu ñaaw mu ne marhaban bi xasanatin lam atab fiha maa ngi bismillahu jëf ju baax joo xam ne man sonn ma ci ndax saa boo waxee ci nit lu bon rek ñoo ngi jël sa tiyaaba di ko jox di jël ñaawteefam di la jox sa tiyaaba boobu nga liggéey ñu ko koy jox moom sonn ci suñ ko daan wax ne di wax na ci yow lu ñaaw rek mu ne est-ce que bismillah ci jëf ju baax joo xam ne man sonn ma ci limaam Abu Hasan al Basri nee ne amoon na jamono ma gis ay nit ñoo xam ne ñu sell lañ amuñ benn défaut mu ne ñu mujj di wax ci nit ñi ba ñu mujj am défaut ma gisoon jamono ay nit ñoo xam ne ay défaut kese lañ bañ noppee ci ayibaak nit ñi yàlla sutural leen nekkite wax ci nit wa qulu linnaasi xusnan alquran loolu la wax wa qulu linnaasi xusnan mooy dee leen wax ci nit ñi lu baax alquran loolu la wax mu ne kon sooy wax ci nit surtout sa mbokkum jullit sa jëfa ngi wadd yonent bi def ne al muslimu man salima al muslimuna min lisaanihi wa yadihi ñu ne kuy jullit mu ne jullit mooy koo xam ne loxoom ak làmmeñam dafa mucc ci jullit bi yaakaar naa yéen a ngi fàttaliku kooku nga xam ne mos naa leen ko nettali xutay ala tudd
benn wëykat la goo xam ne kenn gënu ko mën a wëy waaye làmmiñ gi làmmiñ gu ñaaw la ci deru jullit ñi rek la nekk di ŋàññi di tooñ ba Seydina Umar ibn al-Khattab ba mu déggee mbiram def ko woo mu ne ko yow dégg naa sa làmmiñ bi ci deru jullit ñi rek nga ko teg danaa ko dagg nag sa làmmiñ bi tey danaa ko dagg ba mu wax ak Seydina Umar mu ne ko Seydina Umar man bàyyiwuma kenn bàyyiwuma sama papa sax ci saaga gi may saaga bàyyiwuma sama yaay mu ne ko bàyyiwoo sa papa bàyyiwoo sa yaay mu ne même man sama bopp bàyyiwuma sama bopp bàyyiwuma sama jabar ndekete moom kenn ku nekk ci ñooñu woy na di ko saaga ku saaga ba saaga baayam nag saaga yaayam mu ne ko lan nga wax ci sa yaay mu ne sama yaay dama ne ko aghir balan isastu di ti sirran wa kanunan alal mutahaddithina mu ne dafa mën a nettali sama yaay moo tax ma ne ko yow aghir balan xanaa yow tame nga xam nga tame tame loolu di lay xanaa tame nga isastu di ti sirran suñ la dénkee mbóot xanaa tame nga yow yaay aghir balan isas wa kanunan alal mutahaddithina xanaa yow saa bu ñu toogee rek di waxtaan yaay haut-parleur bi yaay gën a wax yaayam lay wax tafaddal mu ne ko lii nga wax sa yaay mu ne ko sama papa nag mu ne ko la wax sa papa mu ne ko dama xool sama papa ma ne wala kat ra'aytuki yaayam la doon njëkk wax après teg ci papa bi wala kat ra'aytuki fi nisaa'i fa su'tini wa ababaniki fa sa'ani fil majlis wala kat ra'aytuki yooyu yaay gis naa la fi nisaa'i ci biir jigéen ñi nga toog waaye fa su'tini nga ñaaw ma lool fekk jigéen yëpp yaa gën a ñaaw wa ababaniki ma gis sa papa yi xale yi mooy papaam fa sa'ani fil majlis ma fekk moo gën a ñaaw ci jotaay mu ne ko lii nga wax sa papa mu ne ko sama jabar nag mu ne ko sa jabar am na loo ko wax mu ne am na lu ma ko wax mu ne loo ko wax mu ne ko utawifu ma utawifu summa aawi ila baytin qaidatuhu lukaa'i mu ne damay wër di wandeelu di ut dépasse dëkk bi yépp ba ma sonn summa aawi ma delluwaat ila baytin ci néegoo kam xam ne qaidatuhu lukaa'i jigéen ji gën a yées ci àdduna moo fa toog di ma xaar ba sax moom yaa ngi dégg de ne Seydina Umar ne ko lii nga wax sa soxna mu ne ko ba ci sama bopp mu ne ko lan nga wax sa bopp mu ne dama yëroon benn teen di xool ndox mi ma gis foofu nag sama jëmm ji ci biir ndox ma fekk li yàlla sàkko yëpp maa gën a bon ma daal dina araliya wajhan qabbaha allahu xalqahu wa qubbiha min wajhin wa qubbiha hamin araliya wajhan maa ngi séenal sama bopp fee kanam goo xam ne qabbaha allahu xalqahu yàlla yàq kanam gi mooy mbind bi wa qubbiha min wajhin wa qubbiha hamin yàlla yàq ki yenu bopp bi Seydina Umar ibn al-Khattab daal di ne nañ ko yóbbu tëj ko ci kaso bi yóbbu ko ci kaso bi tëj parce que day wax ci deru jullit ñi koo xam ne bàyyiwul sax bàyyam yaa ngi dégg bàyyiwul ba mu fa nekkee ba xaw a sonn tuuti woy nag ay bayti yónnee ko Seydina Umar ibn al-Khattab daal di wax maaza taqulu li afraaxin bisi maraxin dumril xawaasili la maaun wala shajaru alqayta kaasibahum fi qaari muslimatin faghfir alayka salaamullahi ya umaru anta alimaamu alladi min baadi saahibihi alqat ilayka maqaalidan nuha albashar lan la wax mu ne Seydina Umar maaza taqulu looy wax li afraaxin ay cuuj mooy doomam yi maaza taqulu looy wax yow Umar li afraaxin ay cuuj bi zi maraxin ya nekk ca zi marax dumril xawaasili la maaun wala shajaru maanaam seen biir a ngi fatu seen biir a ngi tafu ngir xiif la maaun wala shajaru amuñu ndox amuñu garab alqayta kaasibahum ka leen doon fàggul dépasse nga sànni fii qaari muslimatin ci kaso gu leen dëkk faghfir alayka salaamullahi ya umaru jéggalal yàlla na la yàlla nuyu yow Umar anta al imaamu allazi yaay imaam goo xam ne min baadi saahibi ginnaaw Aboubacar alqat ilayka maqaalidan nuhal basharu mbindeef mi jël nañ seen caabi xel jox la kon jéggal ma yow Umar bi bayti yi ñëwee Seydina Umar nañ ko jéggal waaye nag bi charte ci condition dootoo waxati ci jullit lu ñaaw mu ne d'accord na foofu li ngay xool mooy lim saaga nit ñi ni mu bëree waaye ay bayti yu ndaw la tagg nit rek mu daal di génn ci jafe-jafe kon nga xam ne rek wa qulu linnaasi husnan li alxuraan di wax leen ci nit lu baax lu am solo la
saa booy wax ci nit rek sa tiyaaba gi ñoo ngi koy jël di jox kooka ñoo ngi jël ñaawteef kooku di la jox moo tax mu ne wala tuxbitul amala moo ngi commencé na yi yàq jëfi doomu aadama lii nii benn boroom xam-xam moo ko jiital ci muqaddima bi wax nañ nag Cheikhu Tidiane ñu ne ko léeg-léeg ñun dañuy def ay naafila jox la ko addiyee yow Cheikhu Tidiane léegi nag nit ki su defee li yàq jëfu doomu aadama su ñuy waddal jëfam di ko yàq est-ce que addiyee googu ñu la joxoon ci la bokk wala déedéet Cheikh Tidiane ne déedéet boobu moomatu leen ko xam que jox ngeen ma ko boobu ku def lu yàq jëf boobu moom sama addiyee la maa ko moom yaa ngi dégg kon lii solution bi rek mooy lépp loo jëf rek ci yu baax addiyal ko mu des dootoo des dootul sa jëf dootul yàqu parce que soo jëlee lépp loo xam ne rek jëf nga ko da ngay wax sama jëf yi ma jëf ci yàlla yëpp addiyal naa ko góor gi mooy bàyyi ñes rek nga toog yaa ngi dégg addiyal naa ko Cheikh Tidiane nga toog yi yàq yi xam naa yi yàq yi suy ñëw duñ ko fa fekk parce que day fekk moo ngi làqu foo xam ne yàq du fa yegg moo tax séeréer bi am na ñaari woy yoo xam ne ñoo ngi fi xam na benn séeréer a ko woy séeréer bi ne kun kayfa shi'ta fa inna allaha zu karamin wa ma alayka ida aznabta min baasi illa thnatayni fala taqrabuhuma abadan ashirku billahi wal idraaru binnaasi ci séeréer la mu ne kun kayfa shi'ta melal nu la neex fa inna allaha zu karamin yàlla ku baax la kat mu ne wa ma alayka ida aznabta min baasi mu ne soo defee bàkkaar amul problème ñu ne ko lu tax mu ne illas na tey ni lu dul ñaari mbir fala taqrabuhuma abadan ñaari mbir moom bu ko jege abadan ñu ne ban ak ban mu ne ashirku billahi bokkaale yàlla ak leneen wal idraaru binnaasi ak lor nit ñi bokkaale yàlla dina jéggale lu ne ba des bokkaale wal idraaru binnaasi li ngay lor nit ñi bàkkaar yi ngay mooy wax ci làmmiñu nit ñi wala di lor nit xam nga su nekkee ne dangaa mooy yàlla moom géeju yërmaaneem kenn xamul fu mu tàmbale kenn xamul fu mu yem yàlla sax am na ci wàllu yàlla yi nee nañ yàlla amul xol di jël doomu aadama di ko mbugal waaye am na yoo xam ne masala yoo xam ne kenn du ko wax parce que soo ko waxee rek ñi ñëpp yaa ngi dégg dañuy jàpp ne mbaaxum yàlla bi yaa ngi dégg de kon amul problème comme li waa ji wax yaa ngi dégg waaye nag yent yàlla Moussa yàlla def ko ne su ma waxoon nit ñi sa ayiba yi yow Moussa li ngay nekk yonante ak li ngay màgg su ma waxoon nit ñi sa ayiba yi konoon kenn dootu la faale soo leen wooyee ci yàlla waaw parce que yàlla lim xam moom rek moo ko xam benn woykat def ne wa fi nnaasi charrun law bada ma taasharu walakin kasaahu llahu sawba ghitaayi wa fi nnaasi ci nit ñi am na charrun ay musiba ak ay ñaawteef law bada su ñaawteef yi feeñoon ma taasharu duñ xëy ànd suñ xëyee dañuy tasaaroo duñ ñëpp walakin kasaahu llahu sawba ghitaayi waaye nag yàlla moo jël ci suturaam ndax inna allaha satirun yuhibbu sitra daal di ko suturaal doomu aadama yàlla ne Moussa su ma wanoon nit ñi sa ayiba yi kenn dootu la déglu mu ne Moussa ne ko yow tamit su ma waxoon nit ñi sa yërmande ak sa mbaax yi yéeféer ñi sax dañuy am xemem pour dugg sa ajjana bés pencum yàlla ne ko noppi la Moussa ne ko noppi kon ñoom ñaar ñëpp ñu noppi ci masala boobu yaa ngi dégg mu ne ashirku billah bokkaaleeg yàlla moom loolu moom yàlla du ko fooye te nit ki fekk moo ngi gis boppam di gis yàlla rek moo ngi ci bokkaale te yëgu li tax masala bi gën a am solo mooy bokkaaleeg yàlla ñun suñu change bi gën a rëy ci àdduna bi ñu yàlla may mooy yàlla def na mucc nañ ci bokkaaleeg yàlla ndax Baye Niass moo wax wa ashkuru rabban alhamal abda rushdahu fa asgaru atba'i bari'u min ashirk jàllal ci biir am na place jàllal ci biir wa ashkuru rabban Baye Niass nee ne maa ngi sant yàlla boo xam ne alhamal abda rushdahu yenkewal na jaam ji njubam yàlla maa ngi sant yàlla mi ma may njub fa asgaru atba'i ku gën a tuuti ci sama taalibe yi bari'u min ashirk mucc na ci shirk ki gën a tuuti ci taalibe Baye Niass bokk dootul bokkaale ak yàlla mu tegaat ci ne wa asgaru atba'i uni la fanaa ku gën a tuuti ci sama taalibe yi am na fanaaw ci yàlla jeex na ci yàlla ba gisatu leneen du yàlla kon shirku billah problème bi gën a rëy bi mooy loola ndax abul anbiya yi bàyyi yonent yi mooy yonent yàlla Ibrahim soo gisee ñu koy tuddee abul anbiya yonent yi daanaka ñëpp moo leen jur lu dul ñi ko jiitoon wala ñoom bokkoon ak jamono te ñooñu bëriwul yonent yàlla Nuuhu ay ñoom Idris ñoom luutu ñoo bokkoon jamono waaye ñi si des ñëpp moo leen jur 124 000 yonent yëpp ci yonent yàlla Ibrahim lañ génne mooy abul anbiya yi moom ba mu ñëwee ci li gënoon danger ci li mu doon dégagé mooy ashirku billahi bokkaale ci yàlla moo tax ci masala fanaa bi masala alfanaaw jeex ci yàlla masala boobu am na suñu mbokk yoo xam ne dañuy wetti fanaaw ñu ne fanaaw amul
nit ki dem ba jeex ba dootul gisati leneen lu dul yàlla lu mu gis rek fekk jëmm yàlla gi la fay yëg ñu ne loolu amul nit su fa yeggee su waxee ne man maay nangam gi dañ koo war a rey waaye nag yonent yàlla Ibrahim firil nañu masala boobu yonent yàlla Ibrahim parce que moom dafa jékki-jékki rek gis biddiw xam nga ci xunt la màggee ci niñ ko nettale ci histoire ndax ci jamono Namrud def ne xale bu góor bu judd nañ ko rey yaayam bi mu ko ëmbee dem ci xunt bi jur ko foofu mu nekk foofu ba xaw a màgg papam di ko fa fekk ak papam di ko fekk foofu ci yaayam benn bés nag tawhid dugg ci xol bi ndax daf ko yarowaale daf ko judduwaale mu ne yaay yow kuy sa yàlla mu ne sa papa mooy sama yàlla mu ne sama papa kuy yàlla mu ne Namruuz mooy yàllaam Namruuz mooy buur boobu mu ne Namruuz kuy yàllaam rek papa ji daal di ko mbéj tar yow Namruuz ngay laaj kuy yàllaam Namruuz di yàlla moo gën a màgg ci yàlla yi yonent yàlla Ibrahim noppi waaye loolu doyu ko mu génn nag benn guddi ci comme que ci xunt la nekkoon mu génn musul gis jant bi musul gis weer musul gis biddiw mu gis biddiw bi affaire bi leer kowe lool affaire bi rafet ku mu ne haza rabbi biddiw bee sama borom mu dem ba gisatul biddiw bi mu gis weer bi fekk weer wee gën a rëy biddiw bi gën a tamit leer mu daal di ne haza rabbi kon weer wee sama borom mu demaat ba weer wi suux mu ne laa uhibbul aafiliin man bëgguma luy suux mu gis jant bi daal di fenk alxuraan fa lammaa raa shamsa baazigatan bi jant bi fëllee qaala haza rabbi haza akbar lii moo gën a rëy lii mooy sama borom mu dem nag ba jant bi encore suux parce que jant tamit day suux foofa nag la dellu ci boppam mu xam ne yëpp du yàlla mu ne inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifan wa ma ana minal mushrikin maa ngi jubal sama bopp jëm ci sàkk asamaan ak suuf man duma bokkaale wa ma ana minal mushrikina baat boobu wa ma ana minal mushrikina man duma bokkaale amul benn yonent bu ko wax ci alxuraan benn wa ma kaana minal mushrikina yàlla dellu ne ko wa ma kaana minal mushrikina moom Ibrahima musul bokkaale baat boobu it yàlla musu ko wax benn yonent ci alxuraan xoolal ñaari baat yooyu man duma bokkaale benn te yonent la du fen kon bokkaalewul yàlla ne ko wa ma kaana minal mushrikina Ibrahima musul bokkaale yàlla ko setal loolu ci alxuraan kon Ibrahima bokkaalewul léegi nag lu tax Ibrahima xool lu dul yàlla biddiw ne lii mooy sama borom ba pare yàlla ne wa ma kaana minal mushrikina Ibrahima wa ma kaana la wax musul bokkaale léegi nag suñ xoolee Ibrahima su nekkee ne moom mën naa xool biddiw bi ne yàlla la man xool yaa ngi dégg de weer wi ne yàlla la man xool jant bi ne yàlla la mu daal di delluwaat ne wa ma ana minal mushrikin man duma bokkaale yàlla ne ko wa ma kaana minal mushrikin kon war nañ xool ban maqaama la doon waxee moom Ibrahima parce que benn waaye laaj na ko bàyyi ci Nigéria sa taalibe yi nga xam ne dañuy jékki-jékki yegg foo xam ne dañuy wax ñoom yàlla lañ mu ne ko jàng nga bàyyi ne ko waaye yóbbu ko ci masala bi jàng nga fi Ibrahima waxee woon lii yàlla la mu ne waaw mu ne ko ak loolu yëpp yàlla ne ko wa ma kaana minal mushrikin bokkaalewul mu ne wax nga dëgg mu ne ko foofu nag la sama taalibe yi di dund ñoo ngi gis loolu ne génnul yàlla waaye wa ma kaanu minal mushrikiina ñoom tamit bokkaalewul est-ce que dégg nga wax li yonent yàlla Ibrahima mooma nag bi Ibrahima bi ñëwee Cheikh Ibrahim bañ nañ ko ba bi ñuy xisaab at bi bàyyi juddu mooy laa ushriku billahi mooy du ma bokkaale si yàlla atub gàddaay yonent yàlla Muhammad soo xisaabee laa ushriku billahi du ma bokkaale ak yàlla si at boobu la bàyyi judd moo ngi gaañu si atub inni laa ushriku billahi ahadan man du ma bokkaale ak yàlla si kenn nga xam ne ndekete masala bi ñun ñoo ngi ci sant yàlla mooy ashirku billah beneen bi mooy wal idraaru binnaasi lor nit ñi nag moo gën a bon ci bépp bàkkaar ndax yàlla yim lay jéggal lii nga jëf nit ñi bokku ci yi nga ko def moom mën na la ko jéggal waaye su nekkee ne dangaa jëw fii nit loolu njéggal gi suy ñëw ci nit ki lay jóge waaye du jóge ci yàlla est-ce que dégg nga wax njéggal gi suy ñëw ci nit ki lay jóge ki nga jëw wala ki nga lekk alala waaye nag du jóge ci yàlla ndax loolu yàlla nga tooñ mais sa moroomu doomu aadama nga tooñ moo tax bàkkaar bi ci gën a rëy mooy bi nga tooñ nit parce que yàlla moom géej yërmaandem dafa yaatu day baale day jéggale mu ne bokk na ci yàq jëf ma tënk après delluwaat ci tafsir bi mooy mooy yéem sa bopp al ujb ak riyaa ngistal day yàq jëf ak te sannu yi deflu di wane ne yow wala ku dëggu nga wala ku am yitte nga te fekkee da nga koy deflu defee woo ko ngir yàlla dafa xaw a jeganteeg ngistal nag ibtigaan li sumati beneen bi mooy ak tuumaal koo xam ne ku sangu la
nga xool góor wala jigéen nga ne ko mooy na yàlla waram yi nga sànni ko bis zina nga ne ko mooy na yàlla te fekk mooyul yàlla tuumaal koo xam ne ku set la comme niñ tuumalee woon sayyidatuna Aïchatu yaa ngi dégg ak bàyyi julli tàkkusaan ci waxtoom loolu tamit day waddal bàkkaar day waddal tiyaaba ak nit liggéeyal la nga war ko fay nga bañ koo fay loolu tamit day yàq sa jëf ak lekk lu araam day yàq jëf ak askanal jëm ci yàlla lu nuroog moom wala ngay jël jëf yi yàlla jëf nga koy askanalee jaam ngay wax jaam jee ko jëf day yàq jëf bokk na ci woyofal martabak yàlla di tuutal yàlla bokk na ci di saaga malaaka yi day waddal bàkkaar wala di saaga yonent yi loolu tamit day waddal bàkkaar ak soppi turu yàlla yi nga xam ne dañ ko idaafa ci moom ku tudd Abdullahi nga bàyyi abdu bi Abdullahi mooy jaamul yàlla nga bàyyi abdu di wax laay Abdurrahman nga bàyyi abdu bi di wax rahman Abdul Karim nga bàyyi abdu bi di wax Karim te yooyu ay turu yàlla la nga koy jël di ko tuddee nit mu ne donte xamoo donte yëgoo mu ne day yàq sa jëf donte xamoo am na ñu bëri xamuñu loolu Cheikh Tidiane wax mu ne walaw kaana jaahilan walaw gayra qaasidi fa daa mazhabul maktumi badril haqiqati ak tamit wëlbati ak soppi loo xam ne ci diine gi dafa leeroon nañ nga ñëw soppi ko maanaam nga fële nasu alquran yàlla wax lii te mu feeñ ci alquran nga indi beneen gis-gis gu safaan ak loola comme tere zakat nga ne zakat warul te fekk alquran moo ne waaqimu salaata wa atu zakat wala nga daganal batta mooy koo xam ne dañ ko fase ñetti yoon nga daganal ko ci jëkkëram te kenn amul kenn ku jaar ci diggante bi soo fasee sa jabar ñetti yoon xam nga dañu ne il faut keneen takk ko nga doog ko takkaat léegi nag su nekkee dangaa daganal diggante gi te keneen jaaraatu fa loolu tamit day yàq jëf noonu tamit musiba dal la nga wala nga am jafe-jafe nekk di jooytu di yuuxu te saxut li ajlil musibati loolu tamit day yàq jëf yu baax mu ne waman yedda i kashfan wa sirra wilaaya ak kuy wootu kashfu man yàlla def ma yenke wala dara xamal ma dara te fekki du dëgg wala sekk rek wilaaya man wali wilaa te fekki du dëgg wala di wootu maqaam ak cëriñ mu ne sax du yem foofu da ngay dee ci mujjanteel gu bon noonu tamit ku jeng ay waajuram say waajur diggal la nga bañ wa mu'zil xalaayiki ak kuy lor mbindeef mi ak kuy jaay sàngara ak ku koy liggéey ak njaalo ak rambaaj yii yëpp day wàccee jëfu doomu aadama jëf yu baax yi daf koy effacer wa sabbin li alil Mustafa ak saaga njabootu bi yonent yàlla Muhammad wala saaga ashaabu rasulillahi wala nga saaga walu yàlla yi mutlaqan ak nuñ mën a mel walu yàlla yi ak tarixa buñ mën a nekk ak nuñ mën a mel soo leen saagawee rek sa jëf yàqu na ci yàlla walu yàlla yonent bi sax nee ne saaga walu yàlla sax moo gën a garaaw toj kaaba màkk bi waaw toj kaaba màkk bi saaga walu yàlla moo ko gën a garaaw yonent bi wax na ci hadis ne wujuhul muminina ashaddu xormatan min aynil kaabati mu ne kanamu jullit ñi moo ëpp xorma ak garaat ca yàlla ci jëmm kaaba gi maanaam nga jàkkaarloog sa mbokkum jullit ngay xool kanamam moo ëpp xorma nga jàkkaarloog sax ak kaaba màkka ji pour nga xam doomu aadama li yàlla def ci moom moo tax léeg-léeg dañuy def wasifa ba pare nga gis am koo xam ne day bàyyi mbooloo mi jublu penku di wirdu fekke day fay xam naa dañ ko rawoon nga gis suñ paree rek mu wëlbatiku jublu penku bàyyi kanamu nit ñi li gën a rafet mu continuer jublu ak nit ñi donte day fay mu fay parce que wujuhul mu'minina ashaddu hurmatan min aynil kaabati mu ne bu leen yàq seen jëf bil ujbi ci aaw ñu ne lan mooy aaw xam nga benn wali yàlla nee na innal ujba la yuhbitu amala 70 sana aaw mooy yéem sa jëf yi loolu day yàq jëfu ñeent fukki at yuñ jëfoon ak war riyaa ak ngistal nee nañ lan mooy dëgg-dëgg ngistal ñu ne huwal amalu li ajli nnaasi li rajaa'i naf'in minhum hissiyin aw ma'nawi mooy ngay jëf te fekke nit ñi ñoo tax ngay jëf ngir yaakaar nañ njëriñ ci ñoom moo xam njëriñ hissi yu la wala ma'nawi la guñ mën a gis wala guñ mënul a gis ngay jëf-jëf ji pour nit ñi gis ko fekke nekkul pour yàlla wala nga koy def fekke du njëriñ nga ci nam waaye aw li daf i durrin aw xawfin minhum wala boog jañ problème goo xam ne daf la nar a dal wala boog def ko rek pour ñu ne diw de ku mën a jaamu yàlla la est-ce que dégg nga wax bi di waaw
waaw diw ku mën a jaamu yàlla la nga defee jëf ji fekkee pour bëgg ñu wax ne diw ku mën a jaamu yàlla la loolu mooy ngistal loolu nag soo ko defee bés pencum yàlla def lay wax ne danga ko defoon ngir nit ñi xam ko nit ñi xam nañ ko moo tax am na ñoo xam ne suñu wooree sax ñëpp yëg ko waaw suñu wooree ñëpp yëg ko te damaa wooroon day ndeysaan am na benn séeréer saa bu wooree rek ñëpp yëg ko am ku ne ko ndeysaan yow de jàmbaar nga yow ndeke yow da ngay woor ngóor da ngay woor rek mu ne man sax guddi damay woor ñu ne ko nag guddi bokk ci ngóor loolu guddi bokk ci yaa ngi dégg yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax jooju sax Cheikh Tidiane moo ko wax mu ñu ne ko lan mooy ujbu mu ne istizaamul amali wa nisyaanu minnatillah ñu ne Cheikh Tidiane lan mooy ujbu aaw mooy yéemu sa bopp lan mooy aaw mu ne mooy istizaamul amali rëy lu jëf ji nga jëf wa nisyaanu minnatillahi alayhi ak nga fàtte nag mbaaxum yàlla mi la may ba nga mën a jëf-jëf mooy loolu mooy ujbu léegi nag nit ñi ci façon boobu ñetti catégorie lañ am na koo xam ne alaaniyatoom moo ëpp sirroom am na koo xam ne alaaniyatoom ak sirroom ñoo yem am koo xam ne sirroom moo ëpp alaaniyatoom alaaniya mooy lu feeñ am na koo xam ne jëf yu feeñ yi muy feeñ pour feeñal pour nit ñi gis ko yooyu ëpp ya muy jëf su wéetee moom kese nee nañ kooku ku wàññeeku la ndax la ngay feeñal soo wéetee da nga war a def loolu la ngay feeñal ci jëf yu baax soo nekkee yow kese nga wéet ci sa sirru war nga jëf yu ëpp yooyu sax ak koo xam ne ya muy feeñal ak ya muy nëbbu ñoo yem nee nañ kii moom ku mat la ni muy jaamoo yàlla nit ñi di gis su wéetee noonu lay jaamoo yàlla tamit am koo xam ne nag moom saabiqu lañ koy tuddee mooy ku raw mooy koo xam ne su wéetee ni muy jaamoo yàlla ak ni muy amee yëg-yëg ci yàlla ak ni muy delloowee ci yàlla moom mooy ëpp sax su nekkee ci biir nit ñi la muy feeñal ci jaamu yàlla kooku mooy saabiq mooy ki raw moo tax mu ne isa sirru wal ilaanu fi l mumini stawa faqad azza fi daarayni wastawjaba sana fa in xaalafa al ilaanu sirran fa ma lahu ala saayihi fadlun si wal kaddi wal ana mooy wax ji ma wax ni loolu moom lay woy noonu léegi nag ñu ne jëf ji danga koy jëf ji danga koy jëf ngir yàlla kese fekk utoo ci tiyaaba utoo ci soxla ak àdduna wala danga koy jëf fekk yaa ngi ciy ut tiyaaba wala yaa ngi ciy ut soxlay àdduna ban moo gën xam nga ñetti garaat la ngay jaamu yàlla pour benn soxla ci soxlay àdduna wala ngay jaamu yàlla pour mu musal la ci safara wala boog ngay jaamu yàlla ngir yàlla léegi nag ban moo ci gën bi ci gën mooy nga jaamu yàlla ngir yàlla parce que am na hadis bu yàlla wax ci téere Zabour téere yonent yàlla Daawud yàlla neen inna awaddal awidda iman abadani li gayri nawalin lakin li yutiya rububiyata xaqaha mu ne inna awaddal awidda yi ki ma gën a bëgg ci soppee yi man yàlla man abadani mooy ku may jaamu li gayri nawalin te utul ay may utul tamit soxla àdduna utul ma musal ko ci safara utul pour ma dugal ko ajjana lakin li yutiya rububiyata xaqaha waaye ngir mu jox rububiya bi mooy yàlla gi pour mu jox yàlla gi xaqaha aqe ko ndax yàlla moom dafa yelloo nga jaamu mu waxaat ci beneen hadisul qudsi wa man azlamu mimman abadani li jannatin aw li naarin amul ku gën a tooñ ku may jaamu ngir bëgg a dugg ajjana ak wala mucc ci safara mu daal di wax walaw lam axluq jannatan wala naaran alam akun ahlan bi an ubad su ma sàkkuloon ajana ak safara xanaa waruñu maa jaamu ngir sama kanam ñu ne ahankay moo tax kenn ci ulama tijaan yi nay di wax fakun aabidan lillahi qasdan li wajhihi bila xawfi niranin wala qasdi jannati mu ne jaamul yàlla fekke kanamug yàlla gi la yëkkati ak rububiyatullahi tabaraka wa taala bila xawfi niranin fekke ragaloo safara wala qasdi jannatin jubluwoo ci bila xawfi niranin ragaloo safara wala qasdi jannatin jubluwoo ci ajana moo tax rabitul adawi am na bayt yi mu woy rabitul adawi jigéen la te ci jigéenug yàlla yu màgg yi xam nga dañuy wax léeg-léeg góor yàlla waaye léeg-léeg dafay am tamit jigéenug yàlla maanaam yu jigéen yu kawe maqaama yoo xam ne raw nañ ay góor yu bëri rabitul adawiya nee ne kulluhum yaabudunaka xawfa naari wa yarawna najata hazan jazila
aw in sakanul jinaana fa yuhdu bi qusuurin wa yashrabuuna salsabila laysa lii bil jinaani wan naari haddun ana la abtagi bi hubbi badila mu ne kulluhum gaa yëpp yaabuduna ko ñoo ngi lay jaamu xawfa naarin ngir ragal safara wa yaraw na najaata hazan jazila ñoo ngi gis mucc ci safara moom mooy cër gu réy gi aw in sakanul jinaana fa yuhdu bi qusuurin wala boog ñoo ngi jaamu pour bëgg a dëkk ajana ëllëg fa yuhdu bi qusuurin ñu am ay taax wa yashrabuuna salsabila ñu naan ndoxum salsabil mu ne waaye man miraabiya laysa li bil jinaani wan naari hazun man utuma ci ajana yi wala ci safara yi benn cër laysa li bil jinaani wan naari hazun ana laa abtagi bi hubbi badila man sama mbëggeel ak yow du ma ko changé ak dara dama laa bëgg di la jaamu ngir mbëggeel googu waaye jaamoo ma la pour leneen moo tax xallaaj di wax ne bésu pencum yàlla su ma duggee ci ajana yi day màbb su ma duggee ci safara yi day fay waaw xallaaj xam nga kooku moom kon jaamul yàlla ngir bëgg a dugg ajana mu ne law daxaltul jinaana yawmal qiyaamati lan hadamat ajana yi su ma fa ne caraax bésu pencum yàlla yëpp ay màbb awi niiraana wala ma dugg safara yi lan tafaat yëpp ay fay ñu ne ko fooy nekk mu ne fii maqadi sidqin ci jotaayug yàlla ji inda malikin muqtadir xam nga yàlla fi mu nekk foofu du ajana du safara waaye moo raw ajana waaw yàlla fi mu nekk yàlla nekk foofu raw ajana ndax dañu ne foofu du jeex te ajana yi saa bu neexee yàlla mu xëy jeexal ko mbindeef la ajana ak safara yàlla su xëyee rek mën na ko effacer yëpp mu jeex benn waaye nag su nekkee ne ajana ak yàlla gi la foofu mooy ajana ak góoru yàlla yi ñi doon jaamu yàlla ngir yàlla ñooñu su bésu pencum yàlla ñooñu ci yàlla la ñuy nekk waaw boobu ajana moo tudd jannatul maarif waaw bale nag jannatu zaxaarifi la jannatu zaxaarif mooy ajana yu taaru yi zaxaarif waaw jannatu bii nii jannatu naim la yàlla bi mooy jannatul munim la jannatul munim mooy ajana ak yàlla gi mooy ajana kii xéewal xéewal yi waaye beneen bi jannatul naim la ajana xéewal yi la kon fii am na jannatul naim am na jannatul munim mais fee nag góor yàlla yi nga xam ne dañoo xam yàlla doon jaamu yàlla ngir yàlla te amul ngistal te tamit du soxla ak àdduna ñooñu la yàlla dencal ajana gu koy googu mooy ajana kii xéewal xéewal yi est-ce que dégg nga wax waaw gis nga ujbu yàlla nga koy ŋàññi ci alquran di wax wa yawma hunaynin iz a'jabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'an bésu Hunayni xam nga Hunayni benn xare la yonent bi dafa ñëw fatu Makka am fatu Makka waa Makka yëpp nangu yàlla an mu boole ñooña nangu yàlla ci Makka ak ña nga xam ne ñoom la àndaloon jóge Madina ñoom ñëpp ñu nekk ay fanweeri junni yu teg ñu daal di dem nag pour xeexi ci Hunayn moo tax ñu bëri goo xam ne jour boobu dañ daan wax niñ bëree tey laa nuxlabul yawma li qillatin kenn dañu gañe ngir suñ tuutiwaay ndekete ñoom yéemu nañ seen bopp yàlla nag bëggul nga yéemu sa bopp lu indiloon yoon ci yàlla Moussa problème bi loolu la ba ko waaj a laajee ku gën a xam yàlla ci kaw suuf tey Moussa ne ko man te booba yéemu na boppam ci xam yàlla am yàlla ne ko xamago demal ca majmaul bahrayni multaqa bahri faris wa rum da nga ko fekk ab dan ibadina ataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman mooy xadir mu dem xadir jàngal ko ci yàlla loo xam ne xamu ko woon yàlla bëggul ko yéem boppam léegi nag sahaaba yi bañ gisee seen bëriwaay ñuy wax tey de kenn dañu gañe li xillatin ngir tuutiwaay mel ni ñoom li taxoon ñu doon gañe mooy seen bëriwaay am na foo xam ne kay tuuti lañu woon mooy Badar yéeféer yi di ay junni yaa ngi dégg de waaye ñoom ñetti téeméer lañu woon ak fukk ak ñetti yéeféer yi nekk junni waaye nag yàlla dimbali leen ñu gañe moo tax ndeke mbir mi du ci bëri waaye yàlla nag nattu leen ci Hunayn moo tax bañ demee xaw am jafe-jafe ñoom ñépp a daw waaw xaswatu Hunayn moom juróom-ñeenti nit ñoo dawul ci saaba yi ay junni doomu aadama ba Abbas ibn Abdul Muttalib dafa mujj di leen woo di wax yaa ashaaba suratil baqara halummu ila nabiyikum yéen waa ñooñu saaru baqara delluwaat leen ci seen yonant yàlla def ci kàddu gi secret nag mu mel ni rek benn rajo sans fil la ñoom ñëpp ñu déggandoo ko daal di ñibbi waaye nag boobu juróom-ñeenti nit rek ñoo des nasarna rasulallahi fi lxarbi tisatan wa qad farra man qad farra minhum wa aqshau wa asharna laaqi lhimaami bi nafsihi bima massahu fi llahi la yatawajjaz yonent bi nee ne law lam tuznibu la xashitu alaykum ma huwa akbaru min dhalika al ujbu lil mujib yonent bi nee ne su ngeen moyul woon yàlla sax ragal naa ci yéen lu gën a rëy mooy yàlla ñu ne ko mooy lan mu ne al ujbu gis sa bopp gis sa bopp dafa bon dafa garaaw sa nit ki saa bu gisee boppam lu bëri yàqu ci jëfam yaa ngi dégg mutarrif benn wali yàlla la ne la an abita naiman
wa usbiha naadiman ahabu ilaya min an abita qaiman wa usbiha mujiban mu ne ma fanaan di nelew ba bër set ma yeewu di rëccu la ma nelewoon jaamuwuma yàlla moo ma gënal yàlla ma fanaan jaamu yàlla yeewu di gis sama bopp aha foofu la góor yàlla yi wax ne ki mooy yàlla ba pare moo gën a jege yàlla ki jaamu yàlla ba pare ndax ki jaamu yàlla ba pare dafa mel ni huwa yuridu an yastariha fi zilli l ujb fi zilli shajarati l ujb dafa mel ni dafa bëgg a dem wéeru nag noppaliku ci keruk garabu gis sa bopp garabu gis sa bopp ci ker gi la bëgg a noppaliku maanaam man tey damaa fanaan a jaamu yàlla kon fi mu nekk ni mën naa nelaw kii mooy yàlla ba pare nag su nekkee ne ñi mooy yàlla ay façon lañ am na koo xam ne su mooy yàlla ba pare xol bi dootul nekkati ci jàmm kookoy ku baax day xalaat bàkkaar bi rek xol bi di demati ko muy jooy muy wax fan lay dem nag ba set di xalaat loolu kooku mooy ku baax ki yonent bi nee ne sa bàkkaar su la méttee say jëf kontaan loola rek xamal na yow jullit nga am na ñoo xam ne nag seen yoon nekku ci suñ mooy yàlla ba pare seen xol du dammatiku duñ xalaat ni sax dañoo mooy yàlla pour ñoom sax dañuy jàpp ne dañoo def lu baax ñooñu ñooy ñi nga xam ne dañoo alaku ci kaw suuf ndax nit ki soo defee lu baax war nga kaa yëg soo defee lu bon war nga kaa yëg léegi nag am ñoo xam ne yonent bi saa sallam wax na ci hadis bi mu ne su nekkul woon su ngeen moyul woon yàlla sax ragal naa ci yéen li gën a rëy mooy yàlla mooy al uj bu kon xam nañ ne uj bu ci min akbaril kabaayir la bokk yonent bi saa sallam wax na tamit ci ngistal ne inna axwafa ma axaafu aleykum ashirkul asghar li ma gën a ragal ci yéen mooy bokkaale ju ndaw ji ñu ne ko lan mooy bokkaale ju ndaw ji mu ne ngistal ngay jëf xasbul muraina gabna annahum garisu wa ma janaw walaqu kaddan wa isaja borom maqamatul hariri nee na xasbul muraina ña doon ngistal doy na leen annahum garisu ñoom jëmbat nañ wa ma janaw te leen jëmbatoon saxul walaqu kaddan wa isajan ñu dajek ay coono yu bëri ñu ne ban moo ci tegu mu ne wa qazfin li muhsinin wa qazfin nga tuumaal li muhsanin mooy koo xam ne dafa sangu koo xam ne moyul yàlla nga daal di ko sànni waram yi nga sànni ko bi zina nga ne ko dangaa njaalo wa tarki salaatil asri ak bàyyi julli tàkkusaan min gayri illati ci lu dul illa maanaam nekkul ngantu nga bàyyi julli tàkkusaan yooyu tamit day waddal sa jëf ya nga jëfoon ci yàlla yonent bi wax na ci hadis ne bakkiru bi salaati fi yawmil ghaymi fa innahu man taraka salaatal asri habita amaluhu waaw yonent bi ne ko bàyyi julli tàkkusaan sa jëf ya nga jëfoon ci yàlla daal di wadd moo tax am na sax ci yeneen riwaay dañu ne julli tàkkusaan mooy salaatul wusta julli gu diggu dóomi ndax yàlla def na ci alquran fonkal julli rawatina gu diggu dóomi gi na nga fonk julli gu diggu dóomi gi xaafizu ala salawaati wa salaatil wusta saxool maanaam garde leen julli yi bàyyi leen ci xel kenn waxatul nag salaatul wusta mooy julli gu diggu dóomi gi ñun léegi ban mooy julli gu diggu dóomi am na benn riwaay def na julli suba gi la am na benn riwaay ne julli tàkkusaan riwaay bi ne julli suba la ba mu ahlul madinati loolu lañu wax ñu ne julli suba mooy julli gu diggu dóome gi te julli gu diggu dóome gi soo ko xamee yaa ni texe nga ci àdduna ak ci àllaxira ndax xamal julli gu diggu dóome gi xam nga doomu aadama li muy julli yëpp ci àdduna bi su ko ci yàlla nangulee benn julli rek léppam baax na waaw benn julli rek su la ko yàlla nangulee te ngay julli ci julli gu diggu dóomu gi nga yëg ne bii mooy julli gu diggu dóomu gi nga yëg ko day indi ijaaba bi ci yàlla def la koy nangul léegi nag ñu ne ahlul madina ñu ne julli suba gi la ñu ne li waral mu nekk julli gu diggu dóomu ñu ne gu suba gi bokkul ci julli bëccëg gi bokkul ci julli guddi yi ñu ne ndax su nekkoon julli guddi julli suba gi su nekkoon ne julli guddi la kon soo lekkee ci waxtoom sa koor du dog waaye heure bi ñuy julli suba soo lekkee sa koor yàqu kon fan la bokk fii ci bëccëg gi te su bokkoon ci bëccëg gi julli bëccëg yëpp dañ leen di yellu ndànk lañ leen di jàngee waaye moom soo koy jàng ci kaw nga koy jàng ndax julli bëccëg gi mooy tisbaar tàkkusaan yooyu mooy julli bëccëg gi kon moom soo koy jàng ci kaw nga koy jàng mooy firi ne kon ci guddi yi la bokk comme que bokkul ci guddi yi bokkul ci bëccëg gi ñu ne ko salaatul wusta mais salaatul asri nag ca gazwatu xandak yonent bi di wax boobu ñoo ngi ci gas xunt mi ñoo ngi gas xandak bi mooy xamb gi
ba yàlla def ñu fàtte julli tàkkusaan yonent bi nee ne yàlla na yàlla toroxal yahud yi soxla woon nañ lu ba fàtte nañ julli gu digg dóomi bi te julli tàkkusaan la woon ñu nekkoon ñaa ngi dégg di moom mooy julli gu digg dóomi bi mu ne wa man i ak tere al ajiri ka nga xam ne ki lay liggéeyal la ujratan fay baada kaddi ginnaaw duñ sonne nit ki di la liggéeyal ba sonn nga war ko fay fayoo ko yonent bi nee ne man zalama ajiran ujratahu ahbata allahu amalahu wa harrama alayhi riha aljanna wa rihuha yujadu min 500 amin mu ne képp koo xam ne da ngaa tooñ ku la liggéeyal te nga waroon ko fay fayoo ko mu ne yàlla day yàq sa jëf te araamal ci yow xetub ajana bésu pencum yàlla te xetub ajana moo ngi dem ba fi ñuy doxee 800 at maanaam xetub ajana moo ngi yegg fu ñuy doxee 800 at su nekkee ne dangaa liggéeyloo nit war koo fay fayoo ko yonent bi nee ne bésu pencum yàlla doo xeeñ ci xetu ajana ak li muy yaatu fañ ko yégee yonent bi nee ne aatul ajira ajrahu qabla an yajifa araquhu aatu jox leen al ajira kay liggéey ñu koy fay ajrahu payam qabla an yajifa araquhu balaa ñaq wi di fendi balaa ñaq wi di wow jox ko lañ ko war a jox ba sax anas nee ne yonent bi def daan nampatal yaxtajimu walam yakun yazlimu ahadan ajrahu daf daan nampatal maanaam nampatal mooy nga dindi deret gu dee gi sa yaram loolu day indi wér gu yaram yonent bi daan na def loolu waaye ñàkk ko doon defal dañ koy def ci saasi rek mu dindi fay leen amul kenn ci ñoom koo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam yoreel na la dara nampatal nag jamono yu njëkk yi dañ ko daan fajoo léeg-léeg nit ki dañ dem bay miir sax mais suñ ko defee suñ ko nampatalee dindi deret gu dee gi Nigéria ba léegi ñoo ngi koy def ay béjjén lañ koy defee dindi mboolem li dee maanaam deret bu dee bi ci sa yaram dafay indi wér gu yaram ndax yonent bi am na fu muy wax ci fatawa ibnu taymiya mu ne wax shifaa ummati fi salaasin sama wér gu yaramu xeet yàlla def na ko ci ñett luqatun min asadin mooy benn danku lem nga lekk ko day indi wér gu yaram ndax alxuraan ko wax aw ixtijaamun wala boog nampatal aw ayatun min kitaabillahi wala aaya ci téere ak yàlla ñi ñu ne nag aaya ci téere ak yàlla gi mooy nga jàng ko musuloo ko waaye nekkul nga bind ko ñii ñu ne jàng bi ak bind bi yëpp la te boobu moo gën a wér am na ñoo xam ne bind téere dañ koy ayibal dañu ne jàng bi kese la waaye nag jàng bi ak bind bi yëpp ñëw na ci sunna yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam Abdullah ibn Abbasin jële na ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu ne inna lillahi malakan ala baytil muqaddas yunaadi kulla yawmin man akala haraman lam yuqbal minhu sarfun wala adlun yonent bi nee na yàlla am na benn malaaka guy wëndeelu guy tawaaf baytul muqaddas mooy Jérusalem bés bu nekk malaaka gaa ngi woote di wax ne képp ku lekk lu haram yàlla du la nangul sarf wala adl sarf mooy naafila adlu mooy farata yàlla du la nangul naafila du la nangul farata su nekkee ne dangaa lekk lu haram yàlla nag dafa wax ak yonent yi ne yaa ayyuha rusulu kulu min at-tayyibaati wa amalu saalihan yéen yonent yi lekk leen lu lew te jëf lu baax lim digal yonent yi moom la digal nit ñi yaa ayyuhan naas kulu min at-tayyibaati yéen doomu aadama yi nit ñi lekk leen lu lew comme ni yàlla waxee nit ñi ci alxuraan nañ lekk lu lew noonu la waxee yonent yi nañ lekk lu lew ba góor yàlla yi nee nañ képp kuy lekk lu lew daf lay dimbale pour ngay mën a jaamu yàlla di jox yàlla axe bi képp koo xam ne da ngay lekk lu araam benn yàlla dootu la nangul ñaan ndax Saad ibn Abi Waqaasin dafa ñëw nijaay yonent bi la dafa ñëw ci yonent bi ne ko yaa rasulallahi udullaha an yajalani mustajaba daawa yonent bi ñaanal ma yàlla mu def ma kuñ nangu ñaan la waaw yonent bi ñaanal ma yàlla mu def ma kuñ nangu ñaan la yonent bi mënoon na ko jox rek benn secret gu muy féetewoo moom kese waaye comme que moom yërmandeem dafa yaatu mu daal di ko tegtal loo xam ne ku ci topp rek yàlla nangul la sa ñaan yonent bi ne ko atib mat amaka takun mustajaba daawa atib mat amaka de lekk lu lew takun mustajaba daawa yàlla nangul la sa ñaan kon loolu digal nañ ko Saad ibn Abi Waqaas waaye bépp jullit rek ku bëgg yàlla nangul ko ñaan de lekk lu lew am na xadis boo xam ne yonent bee ngi wax mat amuka xaraamun wa mashrabuka xaraamun wa malbasuka xaraamun taqulu ya rabbi anna yustajaabu lak mooy yonent bi ne ni ngay lekk araam li ngay naan araam
li ngay sol araam ngay wax yaa rabbi yow yàlla nan lañ lay nangu la moo tax ndeke soo bëggee yàlla nangul la sa ñaan te tamit nangul la jaamu yàlla mooy na ngay lekk lu lew alxuraan nee ne sooy jëf yu bon yi moom mooy tilimal sa xol bi ba doo yëg yàlla alxuraan ne kalla barraana ala qulubihim ma kaanu yaksibun mooy li yonent bi Abdullah ibn Abbas ne laa yaqbalu llahu salaata mri'in fi jawfihi haraam yàlla du nangu jullit doomu aadama koo xam ne biir baa ngi am benn danko ju haraam waaw yonent bi ne kullu lahmin nabata min haramin fa naaru awlaa bi mu ne bépp suuxu yàpp gu sax te fekke ci lekk gu araam la fa naaru awlaa bihi yonent bi ne safara moo gën a yelloog suuxu yàpp gu yonent bi nee ne man asaaba maalan ku am alal min maasamin jëlee ko fu araam fa wasala bihi rahimahu mu jokkee ko mbokk nga am alal fekk fi nga ko jëlee daganul nga jokkee ko mbokk maanaam ci loterie yi wala ci mel noonu aw tasaddaqa bihi wala nga saraxe ko aw anfaqahu fi sabilillahi wala mu joxe ko ci yoonu yàlla ñu ne waaw loolu xanaa dana ko njëriñ mu saraxe ko wala mu joxe ko ci yoonu yàlla wala mu jokkee ko mbokk yonent bi nee ne jama allahu zalika jami'an summa qadafahu fi nnaari yàlla day jël loolu yëpp dajale ko ak moom sànni leen ci safara yàlla bëggul lu salte lu set rek la bëgg yaa ngi dégg de yonent bi nee ne man iktasaba maalan min haramin fa in tasaddaqa bihi lam yuqbal minhu wa in tarakahu waraahu kaana zaadahu ila nnaar mu ne képp ku fàggu alal ju araam soo ko saraxee yàlla du ko nangu soo ko bàyyee sa ginnaaw mu nekk sa yóbbal jëm ca safara waaw alal ju araam yaa ngi dégg de moo tax limaam Abu Hanifata la waaw wala Ahmad ibn Hanbal la Ahmad ibn Hanbal moo daan wax iza hajajta bi maalin asluhu suhutun fama hajajta walakin hajjatil iiru iza hajajta soo ajee bi maalin ci alal goo xam ne asluhu suhutun dafa araam nga jël alal ju araam nga ajee ko mu ne fama hajajta ajo walakin hajjatil iiru avion yi ñoo aji jamono yooyu nag gëléem yi ñoo doon aji moo tax mu ne iiru gëléem yi ñoo aji waaye aji woo waaw walakin fii ni jamono gi dañuy wax hajjatil iiru avion yi vol bi moo dem waaye yow demoo yaa ngi dégg mu ne laa yaqbalu llahu illa kulla tayibatin ma kullu man hajja bayta allahi mabrur mu ne laa yaqbalu llahu yàlla du nangu illa kulla tayibatin du alal ju teey googu la yàlla di nangu yonent bi nee ne nit su ajee màkkate alal gu araam la am na sa aka bëri suñ jamono gi am na da ngay am alal ju araam rek dem ajiyee ko màkka yaakaar na yaa def lay jéggal yonent bi nee ne soo demee nga ne labbayka wuyu naa la yow yàlla yàlla ne la laa labbayka wala saadayka wuyuwuma la te yàlla bul texe yow nga ñàkkoon dem sax moo ko gën parce que yàlla jàkkale na la yàlla bul texe laa labbayka wuyuwuma la wala saadayka te yàlla bul texe moo tax alal ju araam li muy yàq moo ëpp li muy defar moo tax benn wali yàlla mus naa romb ay xar benn sàmmkat di sàmm ay xar yaa ngi dugg ci toolu jàmbul lan la wax waa ji lan la wax sàmmkat bi def ko ne xuzil ganama li yàlla yakulaha al birsin téyel sa xar yi balaa ko tool bi di lekk waaw téyel sa xar yi balaa ko tool bi di lekk waxul téyel xar yi balaa ñoo lekk tool bi ndax xam na alal ju dagan su ci alal gu araam duggee rek day def ko yàq yow nit ki soo lekkee alal gu araam ba benn yàpp sax ci sa yaram yonent bi ne boobu safaraa ko moom ajana moomu ko kon xanaa dèjà sooy war a dugg ajana xam naa il faut ñu ko am fu ñu kuppati su nekkee ne yàlla su nekkul ne yàlla def laa dimbali moo tax wali yàlla bi ne ko xusil xanama tiyel xar mi li yàlla yaakul xal birsi loolu mooy waxu wali yàlla yi waxu wali yàlla yi noonu lay demee toujours waaw parce que waa ji def ko ne déet waa ji ne ko dangaa juum dangaa bëggoon wax naa téye xar yi balaa ñoo lekk tool bi mu ne ko déedéet juum ma de mu ne xar yi dagan nañ pour yow tool bi araam na pour yow maa ngi lay yëgal ne nag lu araam su duggee ci lu dagan rek daf koy yàq kon moytul balaa tool bi di lekk xar yi est-ce que dégg nga moom moo taxoon Baye Niass ne woon Jibril sofóoram bi booba ñoo ngi jóge fi Dakar di dem Kaolack xam naa Jibril daf doon dawal bu baax bàyyi na ko Jibril mu ne ko dawaleen ndànk damaa yàkkamti waxu bàyyi dawaleen ndànk damaa yàkkamti waxu wali yàlla la qad yudrikul mutaanni ba'da hajati wa qad yakunu ma al mustaajili zalal bàyyi daan na génn jumaa ji benn bés Aliou Diagne ne moytu leen balaa ngeen gaañ sëriñ bi bàyyi na nañ moytu balaa sëriñ bi di leen gaañ parce que soo daanoo ci moom yaay gaañ sëriñ moom saa boo ko gaañee yaay gaañ waaw mu ne moytu leen balaa ngeen gaañ sëriñ bi bàyyi nañ moytu balaa sëriñ bi di leen gaañ waxu wali yàlla xam nga day yaa ngi dégg de maanaam fawqal musta moo ngi mel ni waxu mutanabbi waaw waxu mutanabbi su bëggee wax lii daf koy teg foofu dew ci mustawa bu gën a koy googu wax ko foofu
ba mu bëggee wax waa ji ba mu bëggee wax waa ji sa maye gi bëri na lool def ko ne waaxaafu minka alal bilaadi wa ahliha maa kaana andara qawma nuuhin nuuhu waaxaafu minka alal bilaadi wa ahliha maa ngi ragal ci yow problème buy dal ci dëkk bi maa ngi ragalal dëkk bi jëlee ko ci yow la nuuxu xuppee woon ñoñu nuuxu déglul wax bi yaa ngi dégg ragal naa am li ma ragal ci yow pour mu dal ci mbindeef bi mooy la nuuxu tiitaloo nitam ñi xam nga wax bi soo ko déggee sax doo ko xaw a comprendre ndax moom de su bëggee wax dara fii day bàyyi dara ji foofu yéeg ci maqaama gi gën a koy loolu maanaam waa ji dafa tabe goo xam ne lii loxo ndeyjoor bi di yibbi ci alal li muy maye moo raw taw ba ragal na nit ñi lab moo tax mu ne ko ragal naa jëlee koo ci yow jëm ci mbindeef mi la nuuxu xuppee woon gaañam ya mooy nuuxu def ne woon gaa yi su ngeen moytul yàlla dina wàccee taw xam nga ñoom ñëpp dañ leen a labaloon mooy délice bi tuufaan nuuxu bi taw ba tawoon juróom benn weer mbindeef mi yëpp alaku lu dul ña nekk ca gaal ba wa axaafu minka alal bilaadi wa ahliha maa kaana anzara qawma nuuhin nuuhu pour nga xam waxu wali yàlla yi rek yaa ngi dégg si Abdul Qadir Jeylaani tamit ba mu waxee ne man am naa lu yàlla amul waaw ñu terminé foofu man am naa li yàlla amul xam nga ñëpp dañoo rëj di wax kii li muy wax ni xanaa kii nekkaan na yéeféer bañ ko laaje mu ne dara am naa doom yàlla amul doom am naa jabar yàlla amul jabar am naa baay ak yaay yàlla amul baay ak yaay am naa lu yàlla amul ñun liñ am te yàlla amu ko dafa bëri lool bi ci gën a rëy mooy ñun dañoo wàññeeku ñun yàlla dafa mat boobu lañ am li yàlla amul yaa ngi dégg de mooy tafarrada anil xalqi bil qidam kama tafarradu anhu bil hudus ñun dañoo sosu ñun dañoo am fu ñu tàmbali yàlla amul fu mu tàmbali dafa am fu ñuy jeexee yàlla amul fu muy jeexee ñun liñ am te yàlla amu ko dafa bëri mooy ñun dañuy xiif est-ce que yàlla mus naa xiif est-ce que dégg nga dañuy mar yàlla musul mar kon moom ba waxee am naa li yàlla amul wax ji bëri lool waaye nag fekkee la mu wax dëgg la am na wax gu mu waxaat tamit gu mel noonu bàyyi def ñu ko firil mooy bi mu waxee nguuram gi moo gën a rëy nguurug yàlla gi boobu nag moom su ko bàyyi firiwul woon danañ xaw a sonn Abdul Qadir Jeylaani sama nguur gi moo gën a rëy nguurug yàlla gi bañ ko laajee bàyyi mu ne loolu yonent bee ko wax man kaana lillaahi kaana allaahu lahu yonent bi nee ne ku nekkal yàlla yàlla nekkal la kon yow yàlla moom lan moo ko nekkal ñu ne mbindeef mu ne yow soo nekkalee yàlla lu lay nekkal mooy yàlla kon yow fa nga nguuru moo gën fi yàlla nguuru yàllaa ngi nguuru ci mbindeef yow yaa ngi nguuru ci yàlla kon kay sa nguur gee gën a rëy waaw man kaana lillaahi kaana allaahu lahu est-ce que da nga wax bi de kon mën nañ yem foofu sallallahu alayhi wa sallam